Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. sant borom bi nga xam ne moom rek moo yeyoo jaamu moom rek moo yeyoo sàkku ndimbal ci moom rek moo yeyoo sàkku njéggal ci moom kon moom borom bi tabaaraka wa taala ñu ngi koy jéggulu te di ko muslu mu musal ñu ci bépp ayu bakkan ak ayu seytaane ak ayu àdduna ñu ngi koy muslu tam ci bépp ñaawteef boo xam ne war naa jóge ci suñuy jëf yàlla na ci yàlla musal seede ni Seydina Muhammad mbokk yi jaamu yàlla te ab yonantam la kon jaamu yàlla yi nañu ragal yàlla bu baax te ñu jóg taxaw bu baax ci lépp loo xam ne yàlla waral na ko ci ñun rawatina nag ci ndénkaane yi ci yi nga xam ni dañ koo wóolante ci suñu biir ci mbir yépp nag ñu taxaw ca taxawaañ bu rafet waaye sellal ca sellal bu rafet waaye topp ca ndigalal suñu borom tabaaraka wa taala mbokk yi ku xool jamono ji da ngay yéemu ci yàlla day mel ni nit ñi jàpp nañ ne àdduna moom day wéy mbokk yi àdduna wéyul de àdduna at yu néew yuñ fiy dund la te dañ fiy jóge yàlla rek lañu mbokk yi bàkkaaru diggante jaam ak boroomam mbokk yi lu mu réere yàlla mën na la koo jéggal mbokk yi bu leen fàtte juru boroom ka nga xam ne ab agresseur la woon rayoon juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent dem ca boroom xam-xam ba bëgg a tuub ne ko ndax man yàlla dina ma baal ndax li ma def rëy na waaye sama xol yëngu na yàlla rek laa ragal te xam naa ne dee dina ñëw ndax yàlla dina ma baal mu ne ko yow day sa jëf ju bon ju ñaaw ji yow fu la yàlla jéggale dana ma jaaxal yow de yàlla du la mën a jéggal benn yoon ndax sa jëf ñaaw na bon na mu ne ko kon ma mottalee lim bi muy téeméer ray waaja muy téeméer mu dem munta dem day sànn yi xoolam yëngu ci ragal boroomam mu xam ni dee dina ñëw mu dellu ci keneen ni ko ndax man dinaa am ay nal ndax dinaa am fu ma mën a delloo ba mucc ndax man li ma def daa rëy li ma def daa bon rey naa téeméeri bakkan ndax yàlla dina ma baal mbokk mi ni ko yàlla day amul baal bàkkaar bu mu dul jéggale suñ borom dina jéggale bàkkaar yépp tuuba rek te dem ci barab boo xam ne mosoo fa moyen yàlla nga dem yeesal fa sa bopp di jaamu yàlla di sellal boo léegi yàlla mën na laa jéggal ndax yàlla amul benn bàkkaar bu mu dul jéggal mbokk yi noonu la mbokk ma def ba ca diggante ba sax la faatoo waaye yéen mën na yàlla dal ci moom ngir bu gàttal xissa bi maanaam ba dafa tàbbi àjjana kon mbokk yi ñu xam loolu bu ñu ko déggee rek mooy laa taqnatu min rahmatillah yéen mën na yàlla kenn du ci découragé mais mbokk yi bi garaaw te bëri ci suñu réew mi mooy suñu diggante yi mbokk yi suñu diggante yi mbëkkante yi bëri na lool mbokk yi ku mën a mbëkk kenn mbëkk ko léegi gars yi sax dañ naan tuddee ko dóor màttu dama koo dóor màttu fi ma ko jaar xamu ko waa ji fi ma ko jaar xamu ko da nga koy def ba pare sax di ko tiitaroo mbokk yi ñu xam ne àq jooju mbokk yi ki nga ko yoreel amul dara doomu aadama mi nga ko yoreel na yow amul dara kon amul lu muy maye mbokk yi sa waajur wi nga xam ne moo la jur sax boo liggéey boo ko yorelee àq du la bàyyi nga dem da nga ko fay doog a bouger kon mbokk yi ñun àq yi ñu yoranteel mbokk yi dañ lay dénk kees nga sa pooko ñu dénk la liggéey nga lekk xaalis ba yenn saa yi sax yow jàpp nga ne bu dee xaalisu état bi moom garaawul wala bu dee xaalisu bu ñëpp bokk booboo gën a garaaw boo lekkee 1 milliard yoo xam ne Sénégal la ko moom ñaata millions ñoo nekk Sénégal nga defe ne doo fay kenn ku nekk wàllam yàlla da koy diviser da koy diviser ku nekk lam waroon na am ca 2 milliards nga taxaw fay ko ci say tuyaaba doog a jàll mbokk yi booboo gën a garaaw bi nga yoree Matar xaali rek nga ko yoreel kooku Matar xaali rek ngay fay dem sa yoon xëy na waaye bi nga yoreel waa Sénégal yépp ñaata millions nekk Sénégal ñaata defkati bàkkaara fi ne ñoo xam ne du ñu xaaj bay doyal tuyaaba ñooñu foo jëm ak ñoom mbokk yi te mbokk yi bari na lool commencé ci ñi gën a ndaw ba ci ñi gën a mag bu ñu wax lool rek ku nekk séentu ka gën a mag waaye yow li ngay liggéey fexeel ba ci yoreel kenn àq ki lay liggéeyal fexeel ba ci yoreel kenn àq lépp lu la nit jox di la ko liggéeyloo jaare la ko fa mu war a jaar ngir jëmmi suñu borom ndax yàlla yor wërsëg yi te bëggee taxul nga am ci loo ci wërta am foqalee taxul nga am ci loo ci wërta am xiir pour wuti ko wutin wu ñaaw taxul nga am loo ci wërta am kon mbokk yi nañ dellawaat suñu xel te xalaat dee xam ni dana ñëw mbokk yi suñ borom day nee na yéen ñi nga xam ni gëm ngeen ngal la waaye bu leen wor yàlla ak yonent bi mel ni dañ koo laaj nu ni waree yàlla ak yonent bi mu ni ngeen wor ndénkaane yi dox seen diggante te fekk ba ngeen koy def yéen a ko tey xam ngeen ni da ngeen a wor waaye na ngeen xam ne alal jooju ngeen di dajale njaboot gii ngeen koy bokkal ñoo ñaan ñëpp fitna leen ci yéen te bu ëllëgee di nga xam ni boo muñoon fitna boobu ba def la nga war a def di nga xam ne tuyaa ba jëdee rëy na lool ci suñ borom te suñ borom dana la ko dencal kon jaami yàlla yi nañ xam ne suñ borom tabaraka wa taala ku aar kóllëre la ku aar ndénkaane la ku aar responsabilité la biy dox suñ diggante waaye xaraamal na ci jaam ñi lépp loo xam ne day sànq responsabilité yooyu day sànq ak yooyu ñu yorante suñ diggante
wala lu koy wàññi. moo tax suñu borom araamal guerre aka bari moonte mbokk yi. guerre mbokk yi foo dem daanaka da nga naan da caa am ba sax kiy wut liggéey day wut liggéey bu am guerre mu doog koo liggéey waaye bu dem buñ ko affecté ci poste boo xam ne amul guerre du ca sawar mbokk yi loolu ci suuf la commencé de jëm ca kaw nag bu dee ca kilifa yi kuñ ci joxub chantier ni la tabaxal ma hôpital wala defal ma nangam da ngay daal di xool benn entrepreneur boo xam ne mën ngaa gisee ak moom fee ni ko kat affaire bi def ko gonflé ko def ko bu dee 2 milliards ko war a defar mun la def ko 6 wala def ko 7 pour lan pour yow nga mën a gagné marché yenn saa yi sax doo ci am dara pour nga gagné marché bi rek yow nga gonfleel ko mu dem ne loolu la fay la ca des day dugg ci poosam kenn du xam nga xam ne yow bu ëllëgee bu ñu ko doon topp dañ naan kii deful dara te fekk moo gën a def koy def waaye yàlla gis na de mbokk yi doomu aadama yi gis ñu lëre nga leen ñoom ba jaar ci seen kaw ba sax nga ni bu jant bi doon fenk wala muy soo kenn du gis dara bu ma defoon nanga buñ ma doon lu ñu tuba suba kenn du gis dara waaye yàlla gis na mbokk yi bul wéet ci barab ba jàpp ni kenn du la gis waaye yàllaa ngi lay gis kon looy séq ak nit mbokk yi sëddi ci suñu borom ki nga koy séqal bu xamul li ngay def it yow yàlla moom xam ne li ngay def kon ngal la waaye nañ ci seddu suñu borom mbokk yi kon ñu xam ne yonent bi day ci làmmiñu ci yàlla suñu borom ci làmmiñu yonent bi xaraamal na ger waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na ko yàlla rëbb na ko jaar la ko ci làmmiñu yonent bi mu rëbb kii ger ak ka koy jox ger kon kii jëf ger gi ak ka koy jox ger gi ñoom ñaan ñëpp lañ boole rëbb kon jaamu yàlla yi nañ xam ne rëbbum yàlla ak yonent bi du nekk lu dul ci biir mu rëy kon nañ xam ne ger du lu ndaw lu rëy rëy la waaye itam ñaawteef la bu rëy nañ xam ne ger day mbokk yi mi bokk ci li gën a mën a yàq suuf si ndax li yàq économie yàq dundinu nit ñi bokk na ci ger gu bari ak gu tasaaroo ak triande yu bari ba kenn wóolootul kenn ndax loolu kat changé dogal suñ borom la waaye changé àq yi nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo dogal ñu war koo respectante suñu biir kon mbokk yi nañ xam ne maanaam ger day am ci atte yi ki war a am dëgg xañ ko dëggam ndax waa ji daa joxe enveloppe dañoo war a atte man maa moom dëgg gi waaye jaare nañ ma ginnaaw am luñ fa joxe ba bu moo ñëwee ma ñàkk sama dëgg maa moom àq gi waaye jaare nañ ma ginnaaw ka ma séqal ëpp na ma doole am na lu mu fa joxe ba ma ñëwee ma ñàkk dëgg nañ xam ni kooku ko jox ak kam ko jox ñoom ñaar ñëpp a yem mbokk yi kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax nañ xam ne day am ci atte yi waaye day am tam moom ger day am ci liggéey yi day am ci concours yi day am ci lépp bëri na fi mu toll nii place liggéey booy joxe boo xam ne ka ko bëgg dina am nu mu def ak kay jël pour mu mën koo jël moo tax toujours nga gis place bu ñu jox koo xam ne yelloowu ko mu yàq rek ndax moom it day jàpp ne place am da koo jënd comme jàpp na ne place am da koo jënd ndax daa joxe lu baree bari pour ñu jox ko place bi waaye du xam-xam du concours du leneen waaye daa am fu mu jaar ak waa ji bañ jox ko kon day jàpp ni moom place bi da koo jënd kon ku jàpp ni ku mérité woo place bi bu ëllëgee lam ca defoon day mel ni da koy bëgg a rattrapé waat day mel ni da koy bëgg a jëlewaat neneen kon yooyu yëpp yàq lay indi ci société bi mbokk yi kon ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni képp ku jël ak góor liggéey loo ko ci place liggéey loo ko ci barab boo xam ne ca mbooloo ma am na ku ko gën a man te nga xam ko ni diw mii ñii koy wut demande yi ñëw na ci man waaye leer na ma ni kii ko gën a man kii moo ci gën a am àq ma jël kee jox ko kee nga xam ne amu ci àq ndax dama koo xam wala dañ maa booleeg moom wala damaa jox enveloppe wala damaa graissé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nga def war nga yàlla war nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi xoolal loolu ni mu baree léegi daanaka booy indi dara sax dañ naan nag ku ma booleeg yow koo fi xam ku la booleeg moom waaye duñu xool ni lii yaa ko yelloo ñu jox la ko lii sa àq la ñu jox la ko wala nga ñëw ñu ne la lii kat mënuma koo defee nangam ak nangam nga dem tuuti am noo ko nuyoo mu ñëw ni la bu ngoonee jël si ko wala bu ngoonee ñëwal def naa ko nangam na ndax la nga fa nga jaar ak moom wala nga ñëw dara lijjanti ko mu jafe lool waaye ñëw romb la lijjanti lu gën a jafe la ngay lijjanti romb la génn dem fan la jaar mbokk yi te looloo bari looloo tasaaroo ka koy def kat day toog naan nangam liggéeyuñu waaye ndax moom liggéey na moom daa defe ni kon moom bokkul ci ñu war a contrôler kon jaaykat bi gën a suufe di jaay gerte ak nangam ak nangam gën a suufe ba liggéeykat bi gën a kawe ñépp a ko moom ku ci nekk war ngaa respecté àq gi dox sa diggante ak sa morom mbokk yi ñu xam ne ger jaamu yàlla yi day nekk itam ci doxal projet yi day nekk projet day wàcc ñu war koo xëccoo appel d'offre am waaye kenn ci ñuy xëccoo projet ba am fu mu jaar joxe ger waaye bu joxee ger day ñu jël projet ba jox ko te fekk ne am na koo xam ne moo ko gën a man projet ba am na koo xam ne moo ko gën a mën a liggéey am na koo xam ne bu ko liggéeyoon nit ñëpp gis ci seen bopp mu nekk njariñal dëkk bi waaye jox nañ ko keneen koo xamante ni lañ ko joxe mooy dafa roof ger rek mbokk yi kon yooyu nañ koy moytu bu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni nii liggéeyloo nañ ko ci barab ñu ko cay fay salaire déglu leen baax
koo xam ne liggéeyloo nañ ko ci barab di ko ca fay salaire mu jëlaat leneen loo xam ne dañ ko koo neexale ngir liggéey ba na xam ne ger na lekk na lu ko lewul lekk na lu lewul Abu Daawud moo solo xadis boobu. kon képp koo xam ne liggéeyloo nañ la ca barab yow ki la ñëw may la 10 000 bi na la leer ne bu la fekkoon ci mbedd mi du la ko may dossier bii sa waay dossier baa ngi nii kat man damaa bëgg nga taxaw ci kat sa waay nga xam ne téeméeri dossier ngi yu mel ne moom nga waroon koo jël roof ko ci suuf di signé di wàcc wala ngay liggéey di wàcc mu ñëw ne sa waay dossier baa ngi nii kat waaye kii nag moom maa ko def njëgu attaaya wala njëgu café wala njëgu nangam nga jël ko te yow leer na la bu weer dee nga fayeeku bul ne dama koo may mayu la ko de bu ngeen romboon ci mbedd mi du la ko may kon dossier bii mu la jox moo tax nga may te boo bu fa génnee kat da ngay jël dossier ba teg ko numéro 2 wala numéro 1 signé ko wala yenn saa yi sax nga ne ko xaaral boo yàkkamtiwul nga yóbbaale ko te fekk moonte fukk a ngi ci suuf wala ñaar fukk a ngi ci suuf am na koo xam ne yeexal gi nga yeexal dossier am moo tax mu waroon a amub liggéey amu ko am na koo xam ne moo taxoon mu waroon a fayeeku xaalis fayeeku ko am na koo xam ne moo waroon a tax mu dundal njabootam dundalu leen am na koo xamante ne moo waroon a tax mu jënd ordonnance mën naa am sax malade ba dee na faatu na ci hôpital ba mbokk yi te ci yow la yow ndax luñ la jox nga defe ne boo liggéey dana sadd noonu mbokk yi bokk nday bàyyi xel loolu yéen nit ñi nañ xam ne dégg nañ mbugalum yàlla ak tëkkum yàlla ci kiy ger ak kam koy defal bu àllaaxira mooy yàlla dana leen rëbb dana leen dàq dana leen soreel yërmandeem ndax mbokk yi rëbbum yàlla ak sore yërmandeem ndax jullit bi waru la ragal loolu ndax jullit bi waru la ragal loolu ba war a sellal nag sàmm diineem waaye sàmm société bi ñuy dund ndax mbokk yi ñun ñiy dund ci Sénégal ñiy dund ci ay réew mi ñi néew doole ñi ngi gën a sonn ñi néew doole ñi ngi gën a sonn ñi ngi gën a am ay jafe-jafe te dara waralu ko lu dul ñi féete kaw ñi leen ëpp doole ëpp leen wërsëg yërëmuñu leen mbokk yi yërëmuñu leen ñooñu ñi ngi gën a jàll rek da ngay gis koo xam ne mi ngi am juróom benn fukkaat am na ma nga jabet ma nga tension ma nga nangam di dajalee milliards rek waaye foo koy lekkee da ngay faatu sa njaboot fowe ko duma yee ñëw bu baax a baax mbokk yi nañ xalaat loolu bu baax a baax rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya allah wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya ad-dahr ya allah waltuf bina wa khawwina wa kun lana wa hab lana حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله